Salam sama gars yi BMW M5 nouveau modèle kanam gi nii la mel rafet machallah futuristique détail noir black avec couleur vert nouveau calendrier kanam gi M5 nii la mel OLED bleu au fond avec un peu de noir, couleur noire, nouveau logo bien ancien bi la sax ma nouveau boo ko teg bu nouveau bi ni def dédicace at yi bleu blanc avec touré noir armature noir écrit BMW devant bi quand ni la mel suus gi détaillé aération bi même dafa am limite fóolo quoi dafa dem ba kii bi mu tëj ko noir bi ñëw autouré ko ba fii dem continuer lampe bi nga xam day feeñ carrément côté capote bi ak pneu yi ñëwee def aju ba ci kaw fii nii nag pour charger kaay courant bi la moom la ñuy charger courant bi pneu yi nii la mel noir Ventus côté gare avec logo M écrit ici comme d'hab autour nag nii la mel gannaaw gi nii la mel comme d'hab pneu yi logo M toujours écrit bu ñu xoolee ci côté gannaaw gi mi ngi nii échappement yi nii la mel normal la yu bien bi suuf gi lampe bi côté carbon full carbon la kii bi nag jug ba ci kaw di wane nice wàccaat ñëwaat ba ci lampe bi jugaat wanewaat ba ci kaw muy échappement yi fond bi dafa xaw profond wàcc ba suus yéegaat muy wane carrément capacité photo bi M5 écrit ici détail vert noir ginnaaw gi nii la mel am na espace bu tax nga mën a détendre sa tànk bi même bu bëriwul de lool bii gi nag nii la mel chaise yi Così proprio con mezzo dito. Io guido così. Oh, mamma mia, stai impazzendo. rafet na lool Bello. boo fi yéegee nii da nga am espace détente Dai, dai permettre nga mën a def nii kaw ba suus Tu vai. détail son bi Bauer Weekends la nga xam da nga koy mën a yëkkati wàcceewaat boo ubbi même si sans un peu de plastique la kii bi du normal yi la du alcantara yi xaw na plastique tuuti nag même su détail fii yëpp plastique la bii gi nii la ma dans la même espace boo toogee man même tant que gudd naa teewul am na espace boo xam ne bu bari lay doon boo xam ne naa si mën a toog bu ñu xoolee côté ginnaaw bi mën nga système ventilateur yi bi nu mu mel plus moins par wane Bowers Wins fii nii mën nga si charger sa téléphone moom ngay wane nii détail même si beneen côté bi am na beneen boo xam ne mën nga fi charger sa téléphone fii nii pour ñi boo amee liir siège yi boo ko dugalee fii nga koy roof dugalaat beneen côté bi fii biir gi nii la mel réglage saisie réglable nga xam ne nga koy réglé day yéeg ko wàcc fii nga koy réglé biir gi kii bi nii la mel mi ngi nii start and stop man mi xam dama njool su ma si yéegee nii lay mel
palette yi nga xam ne moins palette plus fi ngay dugalee vitesse yi biir gi nii la mel écran bi mën nga wàcc sa 6 wax ci affaire yi mu dugg nga wane def li ngay def boo amee espace bu équilibré non c'est trop lii beneen monde la pare dafa sportif siège bi da leen day mel ni lu lay banque lu lay téye c'est extraordinaire